daa waxoon léegi na ngay fàggandikoo ba boo wéradi mu bëgg wax nag bu yàlla indee wéradi moom nooy fexee ba faj ko dog bi kon da ci wax ni ñuy faje jàngoro dana ci wax nag ay xeet yu bari bari niki di dal ci xeetu yaram niki ay taab ak ay góomu yëpp ak yeneen dana ko andiwaale ci dog bi lim njëkk wax nag mooy tawat day moom dagam dalagu la bari ak fàggandiku rek kem sa kàttan ndax bañ laa dal moom nga war a jéem di moytu ya koy indi di ñaan yàlla itam musal la ci moom tawat ak lépp loo xam ne rek lu ñu taamuwut la ngay ñaan yàlla musal la ca te defal la jàmm ci biir ak biti xeeti ñaan yi ngay ñaane nag la ca gën mooy mu bokk ci alquran ba mu bokk ci hadis bu fekkee la nga bëgg ñaan daal am na ñaan gu dëppoo moom ci alquran ba ci hadis nga ñaane ñaan googa moo gën ngay fent sa baati bopp ndax alquran ak hadis dañuy ëmb ci barkeeg maxanaa loo xam ne nekkul ci geneen ñaan moo tax nag kon del ñaane alquran ak hadis su fekkee la nga bëgg ñaan gis nga ca lu nu dëppool niki soo bëggee yàlla musal la ak soo bëggee léemu nga jël qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas soo bëggee ñaan yàlla defal la jàmm ci sa yaram bañ laa teg jenn jàngoro nga wax ñaan gi nga xam ne ñëw na ci hadis ba muy allahumma aafini fi badani allahumma aafini fi samai allahumma aafini fi basari la ilaha illa anta yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram may ma jàmm ci sama dégg dara bañ cee sikk may ma jàmm ci sama gis yow rek ay buur yaa mën a maye loolu bi mu ne rek yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram mel na ne yóbbaale woon na dégg gi ak gis bi waaye nag dégg ak gis dañuy yaar yu am solo lool ci nit mu laa leen di ràññeel ber leen ne yàlla dolli maa jàmmal ci sama dégg dolli maa jàmmal ci sama gis boo weesoo nag alquran ak hadis ñaani gaa yu baax yi moo cay topp ndax dañuy xam seen borom déggoog seen borom ba nga xam ne seeni ñaan day ëmb lépp luy teggin ëmb lépp lu ca war a nekk mu nekk ca te dara lu ci war a nekk lu ca nekk foofu nag lay yooyu rek di la wax ay xeeti ñaan yoo xam ne yenn yi ci alxuraan la bàyyi ko yenn yi ci hadis la bokk yenn yi dañ ko jële ci gaa yu baax yi ñaan googu ba tey hadis la mooy sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma jéggal ak jàmm ak jàmmale yu sax ci sama wàllu diine ak sama àdduna ak sama alaxira yaar yi nga xam ne ci nekk hadis la muy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ak bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim ku ci nekk ci ñoom ñaar dañ koy wax yetti yoon ci suba ak ci ngoon ci hadis bi wax na ca ne ku ko def rek yàlla musal la ci lépp luy lore te hadis bi ci nekk itam saxiix la jëlee na ci alimaam xaali yi mu ne boo bëggee yàlla musal la ci mboolem xeeti métit yeeg tawat yi da ngay bind law anzalnaa haazal qur'aana ba fa saar wa yam bindaale wala anna qur'aana suyirat bihil jibaalu ba ci ba lillaahi amru jamii'an daal di koy takk soo ko defee yàlla musal la ci lépp luy xeetu métit ba tey am na lu ñu tuddee almunjiyaatu sabu wala nga ne ayaatu najaati azabu te juróom-ñaari laay yoo xam ne boo ko saxoo suba ngoon yàlla musal la ci lépp luy xew ci jamono ji ci xeeti xew-xew yu diis ak lépp loo xam ne rek ku ne da koy mus lu bëgg caa mucc
ci xeeti ay yeeg balaa yépp yàlla dala ci musal ba ci say noonu sax dina mën a fexeel benn pexe mu dal la laa yooyu nag siiw na bi ci njëkk mooy qul lan yusiibanaa illaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa llaahi falyatawakkalil mu'minuun bi ci topp mooy wa in yamsaska allaahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa hu wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwal gafuuru rahiim ba ca topp wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin ba ca topp inni tawakkaltu ala llaahi rabbi wa rabbikum maa min daabbatin illaa huwa aaxidun bi naasiyatihaa inna rabbi alaa siraatin mustaqiim ba ca topp wa ka'ayyin min daabbatin laa taxmilu rizqahaa llaahu yarzuquhaa wa iyyaakum wa huwa as-samii'ul aliim ba ca topp maa yaftaxi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziizul hakiim bi ci mujj nag moom moo tàmbalee wala in sa'altahum bu nekk ci suuratu Zumar te daaneele qul hasbiyallaahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna juróom yaar lañ tuddee al-munjiyaat as-sab'a ba tey nee na jëpp jàngoro ju bëgg yàlla fajal la ko rek say boo jàng Fatiha jublu ci yàlla fajal la ko ndax hadiis ba daa wax ne Fatiha saafara la ci mboolem xeeti jàngoro yëpp ba tey Fatiha nga bind ko jàqale araf yi def baa def sinara def mimara def alif daal di def yaari lamara door cee teg alsaqeer nga xam daal araf yëpp ngay teqale ba ca wala daalin yëpp nga teqale ko Fatiha moom kon nga bind ko ni ñu koy binde ak nga bind ko teqale araf yi lu mu ci mën doon rek des na ko faje mboolem xeeti jàngoro yi te koy bind nag ci lab lu laab ñu koy xasee mu set nag raxasit moomee ka amee jàngoro ja moom lay naan te dee tur yàlla yi ñuy wax assalaam boo fekkee ku tawat nga jàngal ko turoowu téeméer yoon ak ñaar fukk ak benn jublu ci yàlla saafara ko insha allah ba tey nee na des na fajoo bind Fatiha takk boo ca boolee nag ca Fatiha ja musallasul xasaali yi mu ëppati solo musallas mooy xaatim boo xam ne ñu ko gisee ci téere bi ñu bind ko fi dañuy def yetti kër ci kaw yetti kër ci digg bi yetti kër ci suuf yetti kër yi ci kaw ñu bind ca ba ta dun ci topp ñu bind ci zaha jum ba mujj bi waax noonu lañ def musallasul xasaali yi xam ñu koy def seen jaaro yu demee noonu nga xam daal dañ ko séenee ci téere bi rek noonu lañ koy bindee ku ko boole mook Fatiha bind ko takk lu gaaw a gaaw la ci faj jàngoroom lépp li dal ci der yaram wi moo xam taab la moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la moo xam neeyu neeyu la lu mel noonu daal des na ko faje lii ngay bëgg a dégg nga bind ko raxas ko di ko ca wis nga amul waxtu waaye mën nga koo def suba ngoon mbaa suba ak bëccëg ngoon ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte ngay bind bismillahi rahmani rahim teg ca baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah ahabatu talahat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala far'a laha nabit bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'dhiika wallahu yashfiika wa yu'aafiika wa yas'aluunaka 'anil jibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadharuhaa qaahan safsafan laa taraa fiihaa 'iwajan wala amtaa ayyuhan naabitu fii jismin mut bi qudratil hayyi alladhii laa yamuut wa sallallahu alaa sayyidinaa muhammadin wa sallam loolu la ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa newi newi ba dana wër bu soobee yàlla ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaab ak wa yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadruha qaaxan safsafan laa taraa fiihaa iwajan wala amtaa aw matalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisa
وجدت من فوق الأرض ما لها من قرار ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على خروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام بوتي دا بوك ci ñi faje li dal ci deru yaram mo xam day taab mo xam day picc mo xam day góom wala sax nab gi ñu weesoon léegi def na ko faje nii te mooy nga tegal la ñetti fan bis bu ne nga jàng li mu wax ñetti fan bis bu ne fatiha teg ci wataral jibaal ni ma ko ci tegewoon léegi wa yasalunaka anil jibaal ak wa matalu kalimatin xabisha topp ko ni ma ko waxee woon léegi ba ci fa amaatahu llahu 100 aamin nga waxanteeg nag la la dal bu dee xeet nab nga ne nab gi deexal yow nab gi ci coobare yàlla boole ja bi ismillah ci na melu yàlla bu dee taab nga ne ko mut ayyuhat tummalu yow taab gi deexal maanaam deel muy wéral rek tàggoog man bu dee picc nga ne mut ayyuhat tu loolu wala mut ayyuhal us loolu ndax am na ñaari wax yi mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man bu dee ab góomit ci bopp nga ne ko muuti ayatu hassalxatu bi isnillah muuti ayatu hassalxatu bi isnillah yow góomit bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga baa daal lam doon rek da nga koy def ñetti fan nag wa taala walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quttihat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'an teg ca wa yasalunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta jàng law anzalna hadha al-qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun jël nañ ci yonte mu ne jëpp jàngoro ju la dal nga fexe ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jàng laay yi te waxe ko ni ñu ko waxe tàmbalee walaw anna qur'anan te boo agsee ci bal lillahi al-amru jami'an nga ne ko noo def yow jàngoro ji mooy kayfa anti ayyatuhal illa soo ci tegee wayes alunaka anil jibaal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayyatuhal illa law anzalna boo ko jàngee ba ci yatafakkaruna nga teg ci kayfa anti ayyatuhal illa en loolu yonent bi ne ku ko def ci jamono jant bi fenk mbaa jamono ya muy so jubli yàlla teggil la jàngoro yàlla teggi jàngoro ja